asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu seen mbokku jullit seen mbokku taalibe bu ñuy wax Ibrahima Gaye ñu gën ko xam ci turu Iba Gaye Massar dëkk Ndar moo leen di baaxe xewal yii nga xam ni daf ko jële ci daara tarbiya ndax tey école ñi ngiy jàngale waaye yaruñu dañ ni ministère de l'enseignement et de l'éducation enseignement baa nga fa waaye ndax éducation ma nga fa éducation boobu nag li tax mu tële tarbiya la ñu deful xale yi dañ leen yarul alxuraan rek moo leen mën yar léegi nag daara tarbiya yooyu lañu leen dajaleel ay xewal yuñ fa jëlee commencé ko ci kayit bii tey di ko baaxee mbokk julli di mbokk taalibe yi bu njëkk bi mooy juróom-ñetti malaaka yi nga xam ni ñoo téye arche te ñu wax ni ku mokkal seen tur doo faatu te gisoo sa kër àjjana daan ngeen dégg léeg-léeg ay mag ñoo xam ne dañuy nekk ci sukuraat naan man de pare naa ci seen kër yi dama ñibbi sama kër nga naan paa bi day naax fekk na dañ ko war këram àjjana ndax lan dafa mokkaloon lii juróom-ñetti malaaka yooyu ñooy ñii may bëgg lim fa dadlu wa yaa iilu wa dat fa yaa iilu wa sat fa yaa iilu wa atma yaa iilu wa kam ka yaa iilu wa sam ka yaa iilu wa sas ma yaa iilu wa zanja yaa iilu léegi boo ko bëggee mokkal dangaa bàyyi sant yi muy yaa iilu dafa mel na ñoom ñëpp ñu tudd Ayda Jóob Kumba Jóob Samba Jóob Demba Jóob Ibrahima Jóob Faatu Jóob kon xam nga Jóob la ñu sant nga bàyyi sant wa fee mooy yaayilu yaayilu nga jàng li ci des muy lan li ñu bokkul fa dat wa dat fa wa sat fa wa atma wa kamka wa samka wa sasma wa zanja mokkal loolu moo gën a yomb foo ko mokkalee rek su la neexee nga mokkal ko ci genn wàllu waxtu loo nëx xel léegi soo te waxee benn rek nga teg ci yaayilu fa dat wa yaayilu ba mu jeex ñaareel ba benn bi dafa wax ni boo bëggee gudd fan boo julleetee fajar bala ngaa julli suba ci diggante bi nga wax yaa xayu yaa qayyumu 174 fois mooy téeméer ak juróom-ñaar fukk ak ñeent bu saxee suñu borom mën na la may gudd fan gi ñëpp bëgg bi ci des nag moom it xadis la yonent sallam moo wax ni kuy wax laa ilaha illa allahu malikul xaqul mubiinu téeméeri yoon bés bu nekk teqalikoo nga ak ñàkk abadan daayiman te boo deewee doo am mbugalu bàmmeel maanaam laa ilaha illa allahu malikul xaqul mubiinu yonent sallam ne xadis la bu wér ku koy wax téeméeri yoon bés bu nekk teqalikoo nga ak ñàkk abadan daayiman te boo deewee doo am mbugalu bàmmeel soo ko weddee nga laaj ko xaadir yi wérdu xaadir ñeent fukk lañ ciy def bés bu nekk wérdu Abdou Xaadir Jeylaani waaw boo ko fàttee képp kuy wérdu xaadir boo ko laajee dan la ko jox waaye nag kii ñëpp a ko xom sëñ Tuubaa ki Alaaji Maalik sëñ Tuubaa dugal na ko ci ay xasida yu bare Alaaji Maalik kazalika donc lii waxu Yonent bi sallam la ku ci sax doo ko réccu man day maa ngi leen di yëgal nii aqulaayu taala avant ma saxal ka daan naa bëgg benn junne mu tëm semaine waaye ba ma ko saxalee ba léegi journée bi bés bi su ma banquee junne laa am kon kii wan na ma boppam xanaa kon ku bëgg teqali koog ñàkk saxal ci baat bii boo ko defee gis ko sama tur a ngi fi sama adresse a ngi fi ku mu jaaxal nga téléphoné ma wax ma ko bi ci des nee na bés bu nekk ak li ngay sikkër altine la hawla wala quwwata illa billahi al azim junne téeméer mooy 1000 talaata salaatu ala nabi boo mën junne su la neexee nga jël bi ci gën gàtt sallallahu ala muhammad rek ba mu di junne àllarba nga wax astaghfirullah al azim junne alxames subhanallahi al azim wa bihamdihi subhanallahi al azim wa bihamdihi subhanallahi al azim wa bihamdihi junne ajjuma ya allahu junne samedi la ilaha illa allahu junne dimanche ya hayyu ya qayyumu junne sama numéro téléphone mooy 77 368 21 08 ku ma woo dégg
jërëjëf sëñ Ibrahima ñoo ngi lay siyaar bu baax a baax kon am na solo ñoo ngi koy sant bu baax numéro bi nag moom wax na ko ba pare boo soxla nee na foofu nga koy jotee ñun nag ñoo ngi ci jëlee ak defar bu baax a baax di sant ñëpp yéen waa groupe Jàmm Santé daal leen indoon joxtaanu Baay Ibrahima jërë ngeen defee ñëpp